sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru tedd wii di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tey ñu ñëw ci bindu ñeenteel bi di turu juróomeel wi ci asmaullahi alxusna yi ñu baax woon na leeral ci jataay yi bis bu ci waxtu yi. tey ñu war a jàngat tur yàlla wi ñuy wax alquddus te sëriñ bi wax ni wasalli yaa qudduusu bit taslimi ala nabi madinati al ulumi wa huwa alladi samayta bilshifai wal ali walsahbi zawi lwafai. mu mel ni turu alquddus dikk na ci alquran ñaari yoon rek la dikk ci alquran. ci mujjub suratul hasri sunu Boroom wax ni huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa almaliku alquddus. ci njëlbeenug suratul jumua sunu Boroom wax ci ni yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi almaliki alquddus. kon ñaari yoon yooyu la turu alquddus ñëw ci alquran. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan def bu masaan julli wiitar ba noppi dana wax ni subhaanal malikil quddus. baatub alquddus ci làkku arab ñaari mbir lay tekki. benn bi mooy ak laabal ak taqdis maanaahu ak tathir wala al mubaarak. ñaar yooyu la dikkee ci làkku arab. loolu moo war a ñu tuddee aljanna xadiratul quds tuddee it jibril alayhi salaam ruuxul qudus. suñ boroom wooye na ko ruuxul qudus ci alquran tudd na ko ñeenti yoon ci alquran. ñaar yi ci suratul baqara wa aatayna isa bna maryam albayinaati wa ayyadnaahu bi ruuxil qudus. de loolu wax ni wa aatayna isa bna maryam albayinaati wa ayyadnaahu bi ruuxil qudus ci ñaar yëpp ci suratul baqara la nekk. mu del nu yaa isa bna maryam udkur nicmati alayka wa ala walidatik is ayyadtuka bi ruuxil qudus ci suratul maida. delluwaat wax ni qul nazzalahu ruuxul qudusi min rabbika bilhaq li yusabbita alladina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin ci suratul nahl. kon alquddus day dikk ci maanaam al tathir. alquds al taqdis day ame maanaam al tathir ci wax ji sunu Boroom wax ci alquran ni wa iz qaala rabbuka lilmalaikati inni jaacilun fi l ardi xalifa qaalu atajcalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak dañ koy firee ni mooy nunazzihuka amma laa yaliqu bik. ñu di la sellal ci lépp lu yelloowut ak yow. loolu mooy waxi jumhurul mufassirin yi. waaye am na ci boroom xam-xam yi ñu koy firee ni nu xaddisu lak ñu ne yaani natataharu lak mooy danañu laab ngir ñu am ñu yelloo mën a daje ak yow, ngir ñu yelloo jàkkaarloo ak yow. am na ñu koy firee noonu. ñaareelu li baat bi di teg ci làkku arab mooy albaraka li dikkee maanaam mubaarak. mu dikk ci aay bi su Boroom wax ci alquran ni yaa qawmi duxulul arda almuqaddasa dañ naan mooy almubaaraka ci suratu maida. beneen aaya mu dikk ne faxla nalayka innaka bilwaadi almuqaddas maanaha almubaarak. isnaadeehu rabbuhu bilwaadi almuqaddasi yaani bilwaadi almubaarak. kon ñaar yooyu la
primi dikk ci làkku arab mooy at tathir wal baraka. alxudus bokk ci tur yàlla yi di ju muy tekki kon ku ñu sellal walis lépp lu yellawut ak moom, muy sellal yàlla ci ak manki, sellal ko ci doom ak aji bokkaale ak moom nguur gi, loolu lépp nga taqdis nga soril ko yàlla, loolu mooy maanaam ak taqdis. wan yoon la nit di jaar nag ngir sellal yàlla ci lépp lu yellawut ak moom? ñaari yoon mooy yoon yi nit di jaar pour sellal yàlla ci lépp lu yellawut ak moom. benn yoon bi mooy nga soril ko lépp lu yellawut ak moom ci baatub taala mbaa baatub subhanahu mbaa baatub tabaraka, loolu lépp nii ay baat la yoo xam ni dañ ci sorile yàlla lépp lu yellawut ak moom. moo am ci alquran falamma aataahuma saalihan jaala lahu shirkan fi ma aataahuma, suñu borom daal ni fa taala allahu amma yushrikuun. taala jooju baat la boo xam ni dañ koy sorele yàlla lépp lu yellawut ak moom. naka noonu wa innahu taala jaddu rabbina, muy baat boo xam ni ba tey dafa ñëw ngir sorele yàlla lépp lu yellawut ak moom. kon taala baat la bu ñuy sorele yàlla lépp lu yellawut ak moom, waaye baatu subhaana it noonu. subhaana mooy ñaari lu baatu li ñuy sorele yàlla lépp li ñuy taqdise yàlla di ko sorele lépp lu yellawut ak moom. wax nañ ni sax mooy baat bi gën a rëy ci baati taqdis yi, baat yi ñuy sellal yàlla. suñu boroom jagoo ko moom baatu subhaana, sellal boppam ci baat boobu yi, muy baat bu mu bëgg, muy baat boo xam ni dëgganut ñu jox ko kenn ku dul yàlla. baatu subhaana dëgganut ñu jox ko kenn ku dul yàlla, ndax yàlla daf koo jagoo moom ci jëmi boppam. moo tax mu wax subhaanahu wa taala ni subhaanahu wa taala amma yushrikuun, delloo di wax ni subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. kon baatu subhaana dafa ñëw di soril yàlla lépp lu yellawut ak moom, yàlla it jagoo ko kenn du ko ci fekk. mu doon baat yu ñuy jaamoo yàlla, mu ngi doon yu am solo ci ak jaamu yàlla, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bu wér ni am na ñaari baat yoo xam ni yu woyof lañu ci aw làmmiñ, waaye yu diis lañu ca balance yi, waaye yu yàlla bëgg lañ, muy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. baat yooyu dañ koy jaamoo yàlla mu bokk ci jaamu yàlla yi gën a rëy, ndax ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe muy woyof na ci làmmiñ lool, waaye lu yàlla bëgg la te lu diis la ci balance doomu aadama bi. ñu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey mu wax ni subhanallahi wa bihamdihi, képp ko wax lu ma téeméer yoon ci bés bi de danañu la sippir say bàkkaar ak doonte toll ne ni duusi géej gi sax. bàkkaar yi lu mu rëy rëy ba waxee subhanallahi wa bihamdihi téeméer yoon ci bés bi, bàkkaar yépp suñu borom dana ko far.